Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di jiital ci nuyoo beeg siyaare bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na ko fi yàlla yàggal te yàlla wéral ko bu baax a baax di nuyu njabootu Serigne Abdou Lahad gépp rek di ko commencé ci sëñ Sidi Mbacké moom si Abdou Lahad yàlla na ko fi yàlla yàggal te yàlla wéral ko bu baax a baax di siyaare sëñ Moustapha moom si Abdou Lahad yàlla na ko fi yàlla yàggal te yàlla wéral ko bu baax a baax su ngeen gisee image yi am solo yi xam ne tey jii ñu ngi fii nii ci Touba ci kër sunu sëriñ sunu xarit sunu soppe muy sëñ Ibrahima Mbacké moom sëriñ Mbaye Mbacké moom maam Thierno Aïssa Mbacké sëriñ Ibrahima Mbacké nag moom mooy borom njaabi di borom njaa ñu ngi koy ñaanal yàlla na ko fi yàlla yàggal te yàlla wéral ko bu baax a baax a baax a baax yàlla dëbb ko kattan ba yéene juré ji nga xamante ne am na ko ci kër sëñ Touba yàlla may ko ci lu kawe njort ci barke sëriñ Touba appel bii ngeen di gis nag appel soññ la appelu jaayante la di ci woo mboolem jullit waaye rawatina taalibe yi nga xamante ne ñoo aju ci kër sëñ Mbaye Mbacké di taalibe sëñ Ibrahima Mbacké ñu ngi leen ci woo mu mel ni kon kaddu gi dañuy jël rek mu jébbal ko suñuy jëwriñ sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xamante ni moom lañ jàkkoor muy ndongal sëñ Mbaye Mbacké waaye Baye Moustapha Gaye mi nga xamante ni moom suñu mbokkum taalibe la xam nañ ko bu baax a baax a baax ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di siyaare nag suñu jëwriñ suñu mag monsieur Ablaye Joxaane mu ànd koog sëñ Ousmane Sall ak sëriñ Ibrahima Joxaane ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax ndax bu ñu jógee fii day defaat benn table ronde boo xamante ni dañuy waxtaan mu nekk bis boo xam ne bisub jaayante la kon damay ubbi kàddu bi rek jox sama ñaari jëwriñ yi nga xam ne ñoom laa jàkkaarlool mu dugg ci waxtaan wi bisimilah sëriñ. asalaamaaleykum wa rahmatullah sama mbokki taalibe yi waa kër Serigne Mbaye Mbacké yi ñu ngi leen di siyaar te di leen nuyu nuyu bi nag mi ngi commencé ci suñ sang bu tedd bii di Serigne Ibrahima Mbacké dañuy ñaan yàlla yàggal ko fi bu baax bu ànd ak wér ci barkeb Serigne Mbaye Mbacké lii nag bu ngeen ko gisee li ko tax a jóg yéen taalibe yëpp xam ngeen ko muy kër Serigne Ababacar Mbacké di kër Serigne Ibrahima Mbacké mi ko fi nekkal léegi nag ndigal dafa jógoon na naam waaye dañ koo gën a feddliwaat pour maanaam yëkkati liggéey bi ñu liggéey ko nañu ko bëggee maanaam mooy liggéey ko ba jébal caabi yi loolu nag moo doon sabab li liggéey bi nag danañ leen wan fi ñu commencé ba fi ñu yem loolu daal lañ ci bëgg na commencé waxtaane kon ma jox sëñ Moustapha Gaye muy jëwriñ du mag. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne nii mooy sunu sëriñ di sunu sang di sëriñ Ibrahima Mbacké mi nga xam ne moo fi nekkal sëñ Mbaye Mbacké mu baax ma tey liggéey bii nag soo gisee ni ciy soññee suñu mbokki taalibe yi sunu sang bu baax ba daf daan wax ne mat na ma ne Moustapha ma ne ko Mbacké mu ne ma ndigal suñ la ko booleeg say moroomi taalibe da lay gënal sa bakkan suñ la ko berelee yow képp nga yemale koog sa bakkan liggéey boobu nag ci lañ nekk fii nu tàmbalee fii nu taxaw nii mooy mool yi nga xam ne nii moom lañ fi moolan commencé di ci defar trottoir bi nag tàmbali nañ ko ba sëkk ko mu des li nga xam ne nii liñ koy war a raaxe ak dugg ci biir kër gi defar néeg yi ndax néeg yi yàlla dafa dogal dafa bu ñu sëkkee mbedd mi kër gi dafa gën a xóot kon war nañ koo sëkk yëkkatiwaat néeg yi ba ca kaw ñu xaddaat loolu nag mooy li nga xam ne nii moom la ñuy soññe di ci woo suñu mbokki taalibe yëpp ñu ne ci kër gi rawatina ñi nga xam ne nii sëñ Mbaye Mbacké lañ jaakaar ndax sëñ Mbaye Mbacké
jëwriñu ma ngi nii toog di sëñ Ibrahima Mbacke ndax képp koo xam ne nii yaa ngi bokk ci kër gi bu tey jii mooy sa kilifa ñun ñii fi toog moom lañ fi nekkal nekk feek moom kon ñu ngi sàkk tàllal loxo suñu mbokki taalibe yi ak xarit yi ak wëllëre yi ñoom ñëpp ñi nekk fii ci Sénégal ak ñi nekk bitim réew ñoom ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ci liggéey bii nga xam ne nii dañ koy liggéey ci kër sëñ Mbaye Mbacke bii di ko liggéey ngir jëm sëriñ Ibrahima Mbacke bii nga xam ne tey moo fi toogal sëriñ Mbaye Mbacke fii nu taxaw nag mooy fi ñu doon mooli li fi dese ngi nii loo xam ne nii war nañ koo dugal ci kër gi dinañu wër ak yéen kër gi itam woon leen trottoir bi liñ fi liggéey war koo dër ba nga xam ne nii ndox bu ñëwee day wàcc du laal dara loolu mooy li nga xam ne nii moom lañ tàmbalee di leen wan liggéey bi itam wan leen kër gi ni mu demee. mbokk yi ñu ngi leen di siyaare bu baax mu mel ni comme ni mu leen ko waxee rek ñu ngi ànd ak sunu jëwriñ Baye Moustapha Gaye ak jëwriñ sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xamante ni mooy taalibeeb Serigne Mbaye di taalibeeb sëñ Ibrahima Mbacke su ko defee dañuy ànd ak moom dugg ci biir daara ji mu wan sànc bi fi ñu ci toll sëñ Cheikh bisimilah nga wan liggéey bi fi mu toll. waaw liggéey bi day sëñ Abdoulaat mi ngi nii xam naa nag gannaaw bu ñu la santee Belel TV ñu ngi leen di sant bu baax ci sa taxawaay bu rafet bi liggéey bi nag mi ngi nii kër sëñ Mbaye Mbacke bi léegi bi ñu ñëwee territoire bi gis nga ni ñu ko def léegi dañ ko yëkkati ba mu taxaw ñu fayete ko ci suuf biñ ko fayetee ci suuf ba pare itam dañ ko wutal ay poto yoo xamante ne bii moo koy téye ba nga xamante ne bii du def dara waaw léegi nag li ñu bëggit maanaam mooy bu ñu paree nii dañ ko war a raax waaw kër gi nag mi ngi nii léegi moom mi ngi nii liggéey baa ngi nii dañ ko war a raax waaw buñ ko raaxee nii ba mu àgg nag ñu doog a tegaat yeneen ñaari rang fii ci kaw waaw loolu daal moom mooy sababu liggéey bi waaw mu ngi nii sababu liggéey bi mu ngi nii moom war fa kàll waaw liggéey baa ngi nii waaw liggéey bi daal mu ngi nii daal lañ ko def waaw nii daal lañ ko def. waaw sëñ Cheikh Mbacke Balla mu mel ni liggéey bi li nga gis nii moom def na fi xaalis bu bëree bëri wallaay waaye tamit desaan na lu bëree bëri ndax lii commencement rek la mën naa ne ci fondation bi ngeen def nii waaw ba yéen a ngi ci fi gën a métti nag mu ngeen ko yëkkati waaw ndax sànq maa ngi dégg nga ne ma des na ay bâtiment ci biir waaw dëgg la kon nag looy wax mbokki taalibe yi nga xamante ni ñooy yaakaar Serigne Touba di def te yàlla tax waaye rawatina ñi nga xamante ni ñu aaju ci kër gi muy taalibe Serigne Mbaye Mbacke rawatina taalibe Serigne Ibrahima Mbacke lan nga leen di woo ci liggéey bi nga xamante ni ñun ñëpp ñoo ci bokk yam dëgg la liggéey baa ngi nii moom gis naa gën a yomb dégg naa liggéey fan la toll dëgg la voilà bisimilah liggéey bi day moom mi ngi nii ñun ñoo ko gisandoo te bëgg nañu nag mbokki taalibe yëpp ñu gis ko te xam ne kat liggéey bi comme ni nga ko waxee rek liggéey bi day doog a commencé waaw bëgg nañ nag ñun taalibe yëpp kenn ku ne nga futtiku jaayante te xam ne nag liggéey moom boo ko defut ci nii da nga ko def ci naa nga defal ko nag sa kilifa xolam sedd gisuma man leneen lu ko féete kaw waaw liggéey bi daal sëñ bi mu ngi nii waaw nii dañ ko war a féete ko ba mu àgg bu ko defee nag ñu doog a dugg ci biir kër gi xool bâtiment yi am problème waaw ak kii bi waaw noonu daal lañ ko xalaatee waaw bëgg nañ daal taalibe yi ñu gën a jaayante bu baax. waaw ndax liggéey bi day doog a commencé rek. liggéey bi mi ngi doog a commencé. waaw ndax te duggaguñ ci biir kër gi. waaw te liggéey bu mag bi nag ci biir kër gi la ne. waaw ndax bâtiment yi. dafa am problème. dëgg la seng yi am na problème. bâtiment yi am na problème. dëgg la te luñ ci war a dindi dañ ko war a dindiwaat. waaw remplacer ko
waaw defaraat ko ba mu mel na war a mel ba mu méngoog jamono. dëgg la. waaw kon nag loolu moom. waaw na ko ñëpp xam. dëgg la. waaw bépp taalibe daal boo xam ne yaakaar nga sëñ Ibrahima Mbacke ak sëñ Mbaye Mbacke. waaw njaboot geeg ñëpp. waaw ñëpp jàpp. dëgg la ñu góorgóorlu ba kër sëñ Mbaye Mbacke gi ni war a mel mu mel ni. dëgg la. ndax kat bu melee na war a mel. ñun ñëppay sant waaye am na noonu bu nu melee kat. dëgg la maanaam kat ñun kat daanaka nag day xaw a doy waar ci ñun. dëgg la dëgg la. waaw ba tax na nag bu ñu sañoon daal. waaw ñun ñëpp ñu gën a jaayante. dëgg la waaw sëñ Cheikh. lii fondation la wala kii bi fi ñu taxaw nii. waaw lii nii. waaw lii nii mooy fondation lañ ko def territoire bi. waaw ndax ndox mi dalaa def bu ñëwee. day daal di bënn rek daal di jàll. waaw léegi nag ñu def ko fondation. waaw territoire. fii mu ne nii ñu ko defalee ay poto nii. waaw ñu leen fëyetewaat ci suuf. waaw miir bi dañ koo raax ba gasaat ko ba àgg ba ca biir ñu raax ko. kon miir bi sori na de. waaw miir bi sori na ci suuf. dañ koo gas raax ko. buñ ko raaxee ba pare nag léegi nag ñu raaxaat kii bi territoire bi. waaw buñ ko raaxaati nii nag lañ ko sëkk. waaw buñ ko sëkkee biir ak biti. léegi nag bii ci kaw nag moom dañ ko war a fëyete. bii ni ci kaw. waaw. dañ ko war a yëkkati ba mu toll ak miir bi. déedéet bii moom nii lay toll. waaw nii lay toll waaye dañ koy fëyete. dañ koy fëyete waaw dañ koy fëyete ba mu wër. ba mu wër d'accord. waaw ba mu wër. noonu daal lañ ko xalaate. dëgg la. ndax ndox mi moom fii nawet. waaw ndox mi day bari lool. li lépp ndox la ndax gis nga li nga ci commencé ci seconde xaar. waaw d'accord waaw ba mu wër. noonu daal lañ ko xalaate. dëgg la. ndax ndox mi moom fii nawet. waaw ndox mi day bari lool. li lépp ndox la ndax gis nga li nga ci commencé ci seconde xaar. waaw ndox baa ngi noonu kay. te lii mooy première taw bi rek. waaw mi ngi noonu te première taw la. waaw mi ngi noonu. lii mooy première taw bi. waaw loolu daal. sëñ Abdoulaat. waaw moom mooy mbir mi. dëgg la. waaw bëgg nañ daal bépp taalibe boo xam ne yaakaar nga sëñ Mbaye Mbacke. waaw ak bépp doomi sëñ Mbaye Mbacke. ñoom ñëpp na kenn ku ne jàpp ci soññe. waaw ndax kat liggéey bii ñu liggéey ko ba mu jag mooy suñ ndam ñun ñëpp. dëgg la. ndax kër gu toll nii. waaw ku la ko liggéeyal bàyyi la ko fi. bàyyi na la ndam loo xamante ne bii. bu jagee sa lépp dana jag. dëgg la kon ñun taalibe yi ak ñëpp rek na ci ñëpp jàpp. dëgg la waaw ba niñ ko bëggee ñu amee ko ni. dëgg la xam naa li ci des ma joxaal la sëñ Moustapha Gueye. waaw kay bàyyi suñu bàyyi Moustapha Gueye bisimilah. waaw kon noonu ko sëñ Cheikh waxee rek noonu la demee gis ngeen lii ñu def mooy territoire bi avant ñuy yëkkati territoire bi dañoo gas miir bi fi jëkkan ba yegg ca fam yem ndax ndox mi da daan jaar ci suuf rondu miir bi dugg ci biir kër gi léegi dañ koo gas ba fam yem ñu raax ko fuyete ko ci suuf. jël béton ak ciment fuyete ko ci suuf door a jël territoire bi yëkkati ko fii am na 5 rangs fii am 6 rangs. ñu jënd suuf def ci ba mu fees. suuf bi mu feesee itam gis ngeen ko nii suuf si ni mel. mais dañ ko war a jël ciment fuyete ko. dër ko ba nga xam ne nii defar ko ba nga xam ne nii ndox bi bu ñëwee day wàcc ci mbedd mi. dem ci loolu la nekk. gis ngeen territoire bi nii. niñ ko defaree. lii suñu yéene nag moom mooy buñ ci yàlla dimbalee jàppaluñ ci benn ndox dootu jóge ci mbedd mi. dugg ci biir kër gi. loolu moo tax ñu defar territoire bii. dëgg la ngir bañ ndox mi fi mu daan jaar bu taa ci mbedd mi. di dugg ci biir kër gi. moo waral territoire bii nga gis ko boo ko gisee dafa ne ñaari miir la mais lii territoire la boo xam ne nii. dañ koy dër nga xam ne nit sax dina fi man di toog. dina fi man di toog bu soobee yàlla. loolu lañ ci jublu maanaam kër gi nii lañ ko def 50 mètres sur 25 la. noonu lañ ko def nii féete ko ba mu wër. ci biir nag dafa xóot. waaw xóotaay boobu mooy li nga xam ne nii moom lañ war a. jublu bu ñu defee lii ba pare. waaw fexe ay camions suuf yoo xam ne dañ koy dugal ci biir. waaw sëkk ko ba mu maase. waaw ba mel ni bëgg. su ko defee li ñu sëkk lu toll noonu la ñuy yëkkati ci kaw néeg yi. waaw wutaati seng xadde ko loolu daal mooy suñu yéene. dëgg la mooy suñu mébét. dëgg la di ci woo suñu bokki taalibe bi nga xam ne nii nag ñooy ñi ñu bokkal sëñ Mbaye Mbacke. suñu mbokki njoxaane yi. nga xam ne moom kenn ku ne xam ne leen ci kër sëñ Mbaye. waaw ñu ngi leen di woo. waaw
ñu ngi woo suñu mbokk yi Ngayeen yi nga xam ne nii ñooy suñuy rak dëkkan Cilmaxa ñii jóg fi nekk Touba ñii nekk Soowu ñu ngi leen di woo ñu ngi woo suñu mbokki Kawlax yi ñooñu ñooy kan suñu mbokk yi waa kër Alaaji Sini Seck yi ak waa kër Alaaji Mbay Seck ak kër Baay ma dikk Seck ñooñu ñëpp ñu ngi leen di woo ci liggéeyub sëñ Mbay Mbàkke bi di leen xamal ne liggéey bi jàmbaar yi ñu ngi soññe ndax Pape Joxaane toujours mi ngi soññe mi ngi may tooñ sax naa ma soxna yi de bu ma commencé di soññe rek ñu naan déggal ràbbab sëñ Mbay Mbàkke bi soxnaa mi loolu ñoom loolu lañ koy tooñee ba ma ko waxee tam ma ne ko loolu moom def ko muy ndam rek ndeysaan ndax jamono yi nga xam ne nii ñoo ngi nekk Bawal di fa yëngu tàkkusaani Daaru Mbàkke moom kenn ku nekk xam na ko te sa waajur waa ku daan jiite ñuy root barigoy ndox yoo xam ne nii balaa bët set barigo yëpp di fa woote si kër nga xam ne altine dimanche ju jot Daaru Mbàkke la ñuy fanaan ba bët set ba sëñ bi amoon na sa baay amoon na ndënd mi moo xam ne nii sëñ bi da ko ci leen ñaanalal ne ko jaab mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndënd mii mooy dégg taxe ndeysaan moom lañ daan bàkk ca Daaru Mbàkke ndeysaan kon yow bu la say soxna dee wax loolu ndam la ci yow dëgg la maa ngi leen di soñ ñëpp nag ngeen doolee góorgóorlu dëgg la ci woo waa kër Baay Mudu Fay ak waa Gàdd ak waa Caala ak waa Cilmaxa ak Njaabi gépp ak sunu bokki Kalom yi sunu bokki Ndàgg yi nga xam ne seen waajur bu baax wa di sama maam Ibrahima Ba nga xam ne at mu jot da daan joxe aw nag woo xam ne nii moom la daan yóbbu Njaabi ca gàmm ba jamono yi ngi tolloo nga xam ne sëñ bi mi ngi ci waajtaay moom it gis na ne moom it mi ngi ci waajtaay damay dem Bawal mu ne ma soo ma ne ko Mbàkke mu ne ma yóbbante wu ma la dama laa yónni ndeysaan soo demee ci sa maam Yoro Ba nee ko ne wut nagu gàmm bu baax ndax ren jii lay mujjee joxe aw nag ndeysaan ba ma ko waxee sax ngi leen di soñ di leen woo te xam ne liggéey bii ñun noo ko bokk leen ci góorgóorlu la ma daan wax rek laay wax ndax man lu ma leen di wax dama naa ne sëñ bi nee na nangam sëñ bi moo ne Moustapha ma ne ko Mbàkke mu ne ma ndigal suñ la ko boolee ak sa moromi taalibe dëgg la na nga ko yemaleeg sa bakkan dëgg la suñ la ko beralee yow képp na la gënal sa bakkan dëgg la ndigal loola nag ci la nekk ñu boole nu ko ñun ñëpp dëgg la kon ñun ñëpp nañ ci jàpp te góorgóorlu dëgg la di ñaan yàlla suñu borom yi mu jàppale ñu dëgg la ba li ciy seen yéene lépp suñu borom matale dëgg la kon gis ngeen liggéey bi nii ni mu demee lii ma leen wax mooy trottoir bi dañ koy dër kër gi itam gis ngeen seng yi ni mu mel dëgg la lu ñu war a defaraat dëgg la sëkk bi itam jot na sëkk dëgg la waaw ndax dafa gën a xóot kër gi dafa gën a xóot kii mbedd bi dëgg la dafa gën a xóot dëgg la ñii nu leen di wan nag noonu la day ànd ak yéen waaw la kër gi maanaam Serigne Touba moo ko sant Serigne Mbay Mbàkke ndax Serigne Mbay Mbàkke dafa tabax fële ca Njax ba mu fa tabaxee guddi gëm njëkk a fanaan ca bâtiment ba fa la ko sëñ Touba feeñu ne ko Ababacar mu ne ko Mbàkke mu ne ko li nga def de baax na lool waaye dafa mel ni da ngaa defar jëmu joxe amut ak ruux ndeysaan wala jëmu jot amut bopp ñu waxe nañ ko lu nekk daana ko kër moom Touba nga ko war a def nee na maa ngi yàkkamti ko set ba ma ñëw Touba bi mu ñëwee Touba it sëñ Modou Awa Balla la fekk fee daan na ko man kat damaa bëgg kër mu ne ko jëmal fee ca sow ba xoolal fu la fa soob moo waral kër gi tey kër gi am na histoire am na histoire kër goo xamante ne bi nag Serigne Touba moo la ko sant boo ko doon wër ci Touba gii du bari kon nag man gemb ñun ñëpp ñu liggéeyal maanaam kër sëñ Mbay Mbàkke bi ñi nga xamante ne bii nag mooy sa mbokk yi nga xamante ñoo nekk bitim réew bayuma kenn ndax boo limee da ngay juum waaye ñoom ñëpp am nañ yaakaar ci ñoom woo nañ leen nanu ñëw ñu liggéey su kër sang bii ba mel na war a mel ndax sëñ Mbay Mbàkke kat kenn ku ne boo xoolee lam la ji wala mu ji ko sa baay wala mu ji ko sa maam war ngaa daw ci këram gi ba boo doon sol daal di weñ sax
daali weñ yooyu war nga koo doxee ba mu xar ndax liggéeyal sëñ Bay Mbàkke sëñ Bay Mbàkke la ñu am njaboot ak sëñ Bay Mbàkke gii ñoom it ñu fi nekk ñoom lañ am kon ñun ñëpp nañ laxasaayu takk suñu ndigg góorgóorlu yéen waa diaspora bi dimbale leen ñu liggéey kër sëñ Bay Mbàkke gii lépp lu ci waaye am xeebu ñu dërëm xeebu ñu ñaar dërëm waaye nag kër gii ay millions ñoo koy liggéey de waaw kër gii 50 millions moom lañ soxla yoo xamante ne bii ci leen yaakaar ne moom bu ci duggee niñ ko bëggee danañ ko ne amee waaw ndax defaraat bâtiment du liggéey waaye loolu dañ koy def rek pour en attendant waaw jàppandi la defaraat bâtiment yi pour jàppandi waaye nag dañ fee tabax war a tabax ay bâtiment yoo xamante ne bii ku ko gis xam ne xel kat borom kër gi delloo nañ ko njukkalam ba ca topp itam maanaam mooy bâtiment bii nga xamee ci la daa yeewu xam ngeen ne gis ngeen buñ sañante bâtiment bii sax dañ koy defar jàkka joo xamante ne bii ñu fiy nodd waxtu wu ne dégg nga te lépp mën nañ ko waaw mën nañ ko ndax sëñ Bay Mbàkke am na taalube te itam taalube mi am na ci ñu bari ñoo xam ne yàlla bayu leen yàlla bayu ci kenn sax waaye am na ci ñoo xamante ne bii mën kër gi yëpp mën nañ koo defaral seen bopp kenn kese mën na ko ci kon nag nañu góorgóorlu laxasaayu làmb poos yi nañu làmb poos yi jëfal sëñ Bay Mbàkke mooy suñu njëriñ tey muy suñu njëriñ ëllëg suñ kër gii kër sëñ Bay Mbàkke gii mooy suñ kër ak àjjana ku sàggane sa kër ak àjjana bu ëllëgee da nga ñeetaane waaw maa ngi nuyu ñëpp nag di nuyu sëñ Laat mii waaw di nuyu seen bi ndax seen bii Belel TV bii wax dëgg yàlla seen la boo xamante ne bii ñun dañ ñu ngi koy félicité daanaka ñun moom dong la ñuy seetaan sax waaw ndax ñoom sant bu baax di sant nag sëñ Abdou Lahat mii nga xamante ne moo ko fendi Pape Joxaane sant nañ la bu baax ndax ku am Pastef nga waaw ku am Pastef nga waaw sant nañ la bu baax Ablaye Joxaane chaque jour maa ngi dégg seen soññe bi xanaa sax wax de yàlla suñ mbokk taalibe yi war nañoo rus ñaari xale yooyu nga xam ne guddeeg bëccëg ñu ngi soññe guddeeg bëccëg ñu ngi soññe te li ñuy soññe de ñun ñëpp ñoo ko bokk waaw muy liggéeyal sëñ Bay Mbàkke ndax fii ku fi ñëw di siyaare si sëñ Ibra Mbàkke nga ànd ak sab xarit bu génnee dana maanaam bu la waxuti dana la xoole beneen bët kon nag ñun sunu maanaam daal war nañu am Pastef daal ndax am na loo xam ne bëgguñu taa àgg waaye nag nañu am Pastef liggéeyal kër gi ba kër gi baax waaw kon yéen mbokki taalibe yi néeg bii ñu janoon rek dañ leen ciy wax ci tuuti histoire nga xam ne néeg bu kiimaane la néeg bu baatine la néeg bu doy waar la ndax borom néeg bi ñu bari fekk nañ ko fi ñoo xam ne nii fi la faj seen aajo muy néeg bii nga xam ne moom lañ janool bâtiment bii doon ñett néeg bii ci digg bi moom la doon a néegam ndax fii de ñu bari ci kilifaay nguur yi ak kilifaay sëriñ si fekk nañ ko fi mu faj seen aajo ndax fii de nekk naa fi ba benn bés ab yoor mu nekk ci néeg bi ma génn fii ci biti toog ci biti am benn mbokkam taalibe moo xam ne nii fekk na fi nuyoo ak man ne ma Moustapha Gaye ma ne ko Mbàkke mu ne ma ne ko baax ki ma ne ko mi ngi fi mu ne ma nuyool ñu ma dem nuyool ko mu ne ma nee ko bisimilaay bi mu jàll see ñëw waxtaan ak moom ne ko dafa am sama kilifa goo xam ne nii yaram yi dafa naqari ñu jëlee ko hôpital Dakar ñu doon waxtaan nag ma ne ko man day mën naa laa yóbbu ci koo xam ne nii soo ko joxee sa ñaari loxo yi boo doon faatu sax mu wàll ko mu ne ko yóbbu ma fa ko sëñ mu ne sëñ bi buñ demee ba timis ji dugg dinaa ko fi indi ndax kilifa mënta dox bëccëg rawatina di dem fi mel ni fooy ñaan bi ñu tolloo ci bëgg a julli timis mel ni suñ borom daf maa yebal fa ma fekkan yoor ma dem fa toog mu ñëwaat fekk ma foofa nuyu ma ne ma nuyool ma nuyool leen ñëw ci sëñ bi daal di booba fii courant amu fi ay lampe pétrole moo fi am
lampe yi nga xam ne moom da daan am mees da ngay nettoyer weer bi def ci pétrole yokk mees gi amul pétrole sax kera sëñ bi daf maa jox fukki dërëm ma daal di daw booba woote naag fii may waxe nii bi ma génnee ci néeg bi ma dawee ca bitig balaa taxawee biñ ma joxee pétrole itam ci buntu verandaa bi bilaa su muy samay daal dugg ci néeg bi sol ci pétrole bi dindi weer lampe bi nettoyé ko taal daal di ñëw ne ko bisimilaay kera yàlla dogal ne bi mu ñëwee ci sëñ bi la ko fi indi waxan rek du may jaar ci tur ko fi indi la ma ko waxan rek bu mu nuyoo sëñ bi dafa daal di jaroog moom daal di jël kurus gi mu yoroon daal di koy tàllal daal di ci jàpp benn per wàcce ba ñëw ca per ba mu jàppan daal di koy xool ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko wér nga mu ne ko sëñ Mbay Mbàkke mu ne ko diw mi ma fi indi day noonu na ma buñ fa demee boo dee wàcce liggéey sax dina la ko wax dina la ko wax comme nag ñëw naa fi nga ne mu wér nga loolu rek laay bàyyi xel na man wér naa bés ni ki tey sëñ bi ne ko waaw wér nga ba mu waxtaanee ak moom daa làmb poosam génn kayitu junni jox sëñ bi ne ko téereb dënn sëñ bi daal ko cay tegal ne ko diw mu ne ko Mbàkke yaaram mu ne ko yow di nga doon xalifaab sa waajuru góor di nga doon xalifaab sa maam te loolu lépp doon na ko fi suñu kanam kon néeg bii képp jar na ñu defar kër gi defar ko ba mu baax ba mu mérite ku fi ñëw boo fi duggee xam ne néeg bi ñuy faja aajo loolu luy sa yitte nga diis ko sëñ bi ndax fii la wàcceeb liggéey ñu jële ko fi yóbbu ko Daaru Musti kon néeg bii képp jar nañu defaraat ko ba mu muxtaare ba taaru ba mel ni meloon ndax Seex Njaay mu xër mi sax day wax ne jàkk lañ ko war na def di fi jullee kenn waru fee dëkk mais nag dëkk fi mënta ñàkk kon nag nañ yàlla dimbali loolu ñu wax na nekk jàkk rek loolu ñu wax maanaam boo gisee ñu naan sëkk xeddi yokk màggal gi dafa ñëw tam lu nekk urgent mais lan gënal mooy toj fondement terrasse defar ba mu baax ba mel ni kër yi ñi nga xam ne nii ñooy suñu mbokki sëriñ yi fi nekk yëpp loolu mooy suñu yéene kon yàlla ko yàlla suñu borom bi matale te defal na ko nan ko bëggee teg wér topp ci sàmm njaboot gi sàmm jullit yëpp ak mbokki taalibe yi la sëñ bi daan wax naan ndimbalal yàlla yërmande yàlla ñeewante rek yàlla loola lépp yàlla na këpp ci nun ci barkeeb sëñ Mbay Mbàkke sunu sang bu tedd sëñ bi nag moom kenn ku ne xam nañ ci lu bari ndax koo xam ne nii ànd nga ak moom fanweeri at wala li ko manqué bariwul xam nga ci moom lu bari mais nag lépp mëneesu koo wax li ma leen di wax rek dama leen di wax ne man sama sang bu baax ba sama mbokkam taalibe moom laa ciy waxtaanal wala ku ko xam ñoom rek laa ci mën a waxtaanal ndax xam naa ci moom baatin boo xam ne nii ànd nañ mu def ko wala mu wax man def na ko loola moom duma ko nettali ku bokkut ci ñoom ci nit ñi sax léeg-léeg am na ku ma ciy ñu may karkaral naa ma dañoo bëgg nga defal ñu waxtaan ci sëñ bi mën na leen waxtaan ci sëñ bi koo xam ne nii da koy jël du ma ne du ma ko def mais lu may lifi ndax sëñ bi moom léppam baati na la ndax man mii ànd na ma ak moom fanweeri at yoo xam ne nii fu mu jëm maak fa jëmee te mosuma am permis oto mos amu këyit mos ta fay assurance mos ta fay vignette mos ta fay dara loo xam ne nii lu ñuy fay ci këyit la man mi koy dawal mosuma am permis ba kere suur bi ma amee permis di ci alxames ma am Dakar àjjuma samedi defe naa ci la wàcc liggéey fii nga xam ne sama permis booba képp gisu ko te léegi sii nu toll nii maanaam taal oto jëmee ko fenn sax ñëwoo ma ko ba ma yor permis te ba may nekk ak moom mosuma xalaat sax ne kii ak yooyu mosuma cee yendu àll mosuma cee fanaan àll mosuma ci am benn njàqare itam ndax fii nu taxaw bi laa taale 404 bu ma jëkk a yor arrière ko nii booba génn ci buntu kër bi sax bari lu ma koy def ci arrière damay avancé ba fële ci fee néegu seng ba nekk tourné fa arrière ba jënoog buntu kër bi génn nga xam ne avant laay génne keroog bu ma jëkkee génnee oto bi fii jigéen ñi dañ koy wax naa ko waaw Moustapha sëñ bi
kii nga àndal nga xam ne mënut a gis ci kanam sax foo ko jëmee mu ne ma dawalal rek maay permis maay carte grise maay lépp kere ban fi jëkkee jógee nga xam ne fii leen jóge bésab dimanche nga xam ne dem Njaareem jóge fa dem Thiès dem dëkk bu ñuy wax Morela kere bi ñuy dem Morela dañoo ñëw ba ci yoon yi xam nga boo doonee du looy bari looy yoru te jóge ci camion yi waxtaan yi ñu daan waxtaane boo naan boo dekkee ci rang-rang da ngay daw bu baax ak da ngay daw li nekk ci sama xel fekk ay 70 laa doon dox oto bi mu ko doxalee ba liw bi ñëw ci 100 ci la mel ni sama ñaari loxo yi dañ koo tel ci direction bi nga xam ne téyetuma ci oto bi dem gauche bi muy laataa ca peelu ci trottoir bi suñu borom dimbali ma jàppaat daal di koy xëcc mu ñëw mu xëccaatee xam ne mu xëcc boobu ma ko toppee day daanu ma def ko 3e mu perdal ma def ko 2e daal di ndibiteeri freiné ko pënd bi ne cur bi ñu defee noonu ma wàcc def ni safoor yi def jël ci maal bi jël bidon bi su ci pënd yeeg yooyu daal di ñëw mu ne Moustapha ma ne ko Mbàkke mu ne ma pënd yu bari rek wante doo gis ab jël ma ne ko mu ne ma pënd yu bari wante doo gis ab jël ne ma li ko waral xam naa ko lin topp ak lin kar ak li jóge fan jëm di taseeg nun loolu lépp maa ngi koy teg ba wante du man ci nun dara yow nag pënday bari wante doo gis a jël suñu borom suturaal na ma ci itam ba diirab leen nekk bàjjen bu mu baax ma daf ma daan wax naan ànd ngaa sama mag ju baax ji ba mu jóge fii dara mosu leen a xusi mosu leen a am benn jafe-jafe boo xam ne nii dañ naan ci oto ba wala ca kii ba laal ngeen lii wala def ngeen lii suñu borom suturaal nañu ba lépp mos cee jaar kon kooku borom baatin la borom xar baax la yàlla nañ ko yàlla suñu borom bi fayal yàlla nañ yàlla taas ci barkeem lii nag yàlla nañ ci yàlla jàppale ba lépp sotti noo ngi woo suñu mbokki taalibe yëpp nag ñu ñëw te yàlla defal leen ak man defal leen ci xiir ci def ci kër gi suturaal nu làq nu fa yàq yëgut ci barkeem sëñ Mbay Mbàkke suñu sang jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf waaw léegi sëñ Mbay Mbàkke bi moo nekk nii ndeysaan waaw nii bii moom bu ñu sañoon sax waaw yàlla xam na ne jàkka lañ koy def ndeysaan waaw ndax mën na ko te itam moom la mébét dëgg la moom la joxoñ dëgg la waaw kon nag nañu góorgóorlu génne xaalis bi waaw ndax waxi kese fajut dara dëgg la waaw waxi kese fajut dara jëf mooy faj waaw waxi kese fajut dara te maam Cheikh Fall kat waxoon na ko nee na ba yomal xëyam bañu fay wax bay jëf waaw lu waay jëf nag yaa ko moom waaye waxi kese mu ne su koo fay nañu góorgóorlu loxo saayu taalibe yi anañu ab taalibe day daanu ab taalibe day daanu ab taalibe day daanu dëgg la loolu daal laa ñëpp bàyyiwuñ kenn na ñëpp futti ñu liggéey kër gi ba kër gi mel na war a mel loolu daal su ñëpp laat moom laa neen ñu waxtaane ko li ci des nag ñu àgg ci sëñ bi siyaare ko moom it mu wax ci li nga xamante ne bii kat mooy xalaatam dëgg la waaw sama nit waaw kay salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi comme ni leen ko waxoon rek depuis ci ngoon ba léegi ñu ngi fii ci kër sëñ Ibrahima Mbacke moom sëriñ Mbay Mbacke borom njaabi ak nja ñu ngi koy ñaanal rek yàlla na ko fi yàlla yàggal te yàlla wéral ko bu baax a baax. ñu ngi ñëw nag ci nga xamante ni mooy jëwriñu kër gi di kilifa kër gi muy sëñ Ibrahima Mbacke sunu sëriñ sunu xarit sunu soppe sëñ Ibrahima ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax a baax. di la wax ne kon ñu ngi lay déglu rek di déglu mbokki taalibe yëpp rek di nga wax ne kii ngeen déglu daal moom mooy kilifa kër gi di sëñ Ibrahima Mbacke di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool te yàlla wéral ko moo war na dis kan dafa war na dis te oyof tuy moom mooy sëñ Ibra dafa war na dis te oyof tuy waaye noonu rek la war a mel nag ko xam ba waa juram muy Serigne Mbay Mbacke xam ne noonu rek la mën a mel kon bu ko defee sëñ Ibrahima bisimilah. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala afdalil xalqi muhammad sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabati ajmain salaatan wa salaaman daimayni ila yawmi din ñu ngi sant nag bokki taalibe yi nga xam ne ñoo bokk kër sëñ Mbay ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm it nag wax ji nag du gudd ndax yett rek lay doon
muy sant ak ngërëm ak soññe waaw sant ak ngërëm ak soññe dong lay doon di sant ñi nga xamante ni bii di leen gërëm ñëw nañ indi leen seen addiya ñu ngi leen di sant di leen gërëm di soññ ñi war a ñëw te ñëwaguñ te mën a ñëw waaw ñu ngi leen di soññ sëriñ bi nag dafa wax ne ñett rek kay ñëw fi moom ñett yi ñëw fi moom nag ñaar yi jaaxaluñ ko kenn ki rek moo ko jaaxal ana ki jaaxal sëriñ bi ki jaaxal sëriñ bi mooy ki nga xamante ni bii ni yàlla def sëriñ bi neexu ko sëriñ bi nee na kooku doo nga ko jaaxal waaye ki ñëw ngir bëgg àdduna sëriñ bi nee na kooku jaaxalu ko ndax yar na ko ba mu doy sëkk ki ñëw ngir bëgg yomal xiyaam itam am na fa ay mbooy kon jaaxalu ko waaye ki ko jaaxal daal mooy ki nga xamante ne bii ni yàlla def ci moom neexu kon nag ñun ñu ngi soññ bu baax a baax lii itam nag seex mi yàgg na ma ko wax yàgg na maa wax ne ma soññeel ndax wax dëgg yàlla taalibe yi ñuy góorgóorlu bu baax nag waaye dolli leen a soññ ñu ngi leen di xamal ne daal fii ci kër gi moom Moustapha ngi fi ak Cheikh Ndiaye mii lépp leen waay jox itam mel na ne ci loxob sëñ Mbaye nga ko teg ndax lu fi waay indi def nañ ko ci liggéey bi ba def ci seen fi bopp kay jëli fi boppam nag di ko def ci liggéey defe naa lu jàddal dara kon ñu ngi leen di xamal loolu ñun daal ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen soññ ci pas-pas yi ndax jëfkat dañoo wax ne yéene moo ëpp ak koy jëf waaye bañ waxee loola ba noppi innamal ahmaalu bi niyyaati wa maa li kulli imri'in maa nawaa kon léegi fa jëf fa yéene bépp ak koy jëf moo di fa nga jëfe fukk ba noppi te fukk yooyu dong ci la sa doole yem te sëñ bi xam ne fukk yooyu nga jëf soo mënoon junni jëf ko te yéene nga ko kon sa jëf dana yegg ci junni boobee waaye soo mënee fukk jëf juróom ba noppi teg ci yéene jooju yéene moom du am solo du yegg fenn te àdduna dafa doy waar ndax yéene mooy takk ndeerab jëf waaw yéene mooy takk ndeerab jëf waaye saa yu yéene jëf ñëwee rek takk ndeer bay day doxu jëfay taxaw àdduna mooy takk ndeerab alaaxira àdduna mooy takk ndeerab alaaxira nelaw mooy takk ndeerab dee kon loolu la yàlla dogal kon nag ñu ngi leen di gërëm te di leen sant bu baax di leen soññ rek nag waaw ñun daal ñu ngi soññe te lu mu gën a gaaw nag xeeb nañ ko ndax xam nga nawet bi moom tàmbali na te kuy dawam ndox ba nawet ñëw nag war ngaa yokk say jéego kon jërë ngeen jëf tubaarkàlla rafet na lool dëgg la waaw kay mu mel ni kàddu yi sëñ Ibrahima Mbacke mi noonu yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ni ñu ngi ci tàllal mbooleem képp koo xamante ni lislaam ñoon na rek rawatina taalibe Serigne Touba yi waaye rawatina taalibe yi nga xam ñoo aaju ci kër gi ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax di ñaanal si Ibrahima Mbacke yàlla na ko fi yàlla yàggal te yàlla wéral ko moom sama sëriñ la sama soppe la sama xarit la su ma jàkkaaroon sama xol day seddu guy kon nag Mbacke yàlla nga fi yàgg lool ñun waa Belel TV tamit ñu ngi sàkku ñaan rek ndax ñaan ran nga nu njaay bi mu jig nu macha allah kon ñu ngi yeeslu waat rek di sàkku ñaan rek nga defal nu ñaan bu baax a baax allahumma amin amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin allahumma amin allahumma amin amin ya rabbal alamin allahumma amin allahumma amin allahumma amin kon nag ñun ñëpp rek mu wax àndandoo kii allahumma amin di wax sëñ Cheikh Ndiaye bu ko defee comme ni nga ko ubbee rek mu tëjee ko noonu waaw bisimilah sëñ Cheikh. moom day wax dëgg yàlla day suñu xol ak suñu xel ak suñu xalaat lépp a sedd ndax wax dëgg yàlla day bu suñu kilifa waxee wax sax waratuñ waaye nag li olof Njaay di wax ne maanaam bëgg moom amutam kem
bëgg amutam kem te suñu xool de sedd na sedd goo xam ne gii yàlla dong mi ñu bind moom moo ko mën a xam waaye daal ñu ngi ñaan suñu xalifa bii di Serigne Ibrahima Mbacke yal na yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram bu baax ci barke Serigne Mbaye Mbacke suñu sang ba ndax it wax dëgg yàlla kilifa goo xamante ne bii maanaam mën naa wax te du wax di dégg noppi te lépp mën na ne lu ne cocc maanaam mu sànni ca kàddu waaye moom de li ko ñor mooy yàlla ak yonent bi waaw lu wax bari day def tekk rek kooku nag boo ko amee war nga koo ñaanal te sant ko bu baax ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam bu baax ci barke Seydina Muhammad barke maam Xaadimu Rasuul barke sëñ Mbay Mbàkke suñu xol sedd na guyi nag waaw suñu xol daal moo sedd ba mënuñoo wax lépp waaw kon de noonu ko sëñ bi waxee rek sëñ Seex waxee kon de man day sama xol seddan na wante gën naa sedd sama xel itam gën naa dal ndax man li ma leen wax rek bii ñu toog nii lu bari daan nañ fi toog ma ak sëñ bi ñu am lu bari luñ daan waxtaane moo tax léeg-léeg buñ génnee fii sax léeg-léeg nit na ma seen sëñ bi moom sa sëñ bi moom fii lay toog rek ma ree daal moom xam xëy na ñoom xamuñu la waral toogaay ba wante man am na lu ma ci xam ndax comme yàlla dogal la maag waajuram ñoo daan bokk di nekk fii bi nga xamee ne téléphone amut jëfandikukaay yëpp yu bari amut bu ñu jógee Dakar bu ma dugalee oto bi ci kër gi daf may wax ubbil Moussa ma ne ko Mbàkke mu ne ma boo xëyee ubbil ñaari bunt yëpp xam nga loolu lu mu ci jublu oto yi buñ jaaree fii da ngay gis boobu nit day yër seen oto bi ne sëñ baa ngi fi daal di wàcc ndax boo mënoo téléphone doo xam fu muy nekk wante boo yëree seen oto bi buntu yu ñu sëñ baa ngi fi te su fekk amun ci yitte day daal di wàcc bu dee yitte juñ koy fajal itam day ñëw sëñ bi fajal ko aajo jooja bu dee aajaay baatin itam day ñëw mu fajal ko aajo jooja moo tax léeg-léeg bu ma gisee mu toog fi sax dinaay bëgg mu dem ci biir sax wante sama xel nekk ci loola ma xam ne li Olof Njaay di wax rek naan wat ca watit moo ci nekk sëñ bi mu ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla suñu borom bi mu yàggal la bi te wéral la te di la xamal ne man day la ma bàjjen bu sa daan wax rek daana wax naa Moussa ma ne ko Mbàkke mu ne ma yow sama mag ji baax ji ànd ngeen dem fu ne te pakk mosu leen a fil dara mosu leen a jot meñ mosu leen a xuri wax na ko ba tàyyi léegi fii dañuy wax ma ne leen am na photo moo photo woon ca ndoxum gunaas ma mbay booba lu yem fii la sol def dëndam neen sol mbubb ma wooga sama tubay yorob simis ma naan dinaa ko am waaye ñuy wax man leen man ndox mi yàgg naa ci ca ndoxam gunaas ma ba fii tàgguwuma ak moom te fu ndox mi nekk li feeg ma fiy jógee dina jóge ci kër gi wala moom laa fiy nekkal ba kër ma fiy jóge waaw du ma daw du ma daay awma lu may tiit ci kër gi awma lu ma ciy ragal barkeb sëñ Mbay Mbàkke damay ñaan ci barkeb sëñ Mbay Mbàkke kër gi mel na ma gënal ñëpp loolu laay ñaan ba ku fiy dugg da ngay bëgg bi démb képp laa ko mujjee wax bi na añee ba pare ma ne ko sëñ bi daara joo xam ne nii kees yoo xam ne nii ku ñëw léeg-léeg day am fooy dalloo ku ñëw sax bala moo agsi ci yow nit day ñëw ne sëñ bi am na ku lay nuyu di yoo ngi fi nga ne ko bisimilah jàll seen wallaahi la atam biñu añ mi ngi nii du bàyyi ma wax lu amul biñu añee laa ko mujj wax te loolu lépp suñu borom mën na koo jàpp kon sëñ bi yàlla na nga fi yàgg yow sa rakk yi suñu borom wéral leen kàttanal leen ba li nga xam ne mooy yéene suñu yéene di yéene taalibe yi suñu borom matali lépp ci barkeb sëñ Mbay Mbàkke suñu sang bu baax suñu yaakaar day gën naa suñu ngëm itam gën naa feddali ko kon suñu ngëm googee ak suñu yaakaar yooyu
yàlla nañ ci ànd ak suñu bokki taalibe yëpp ba kër gi liñ ci suñu yéene lépp suñu borom matale ko ba lépp jàppandi lépp baax màggal gi bu ñëwee kenn ku ne am sab dal suñu borom mën na ko ndax moo koy def kon yàlla na jàppandi lépp ba suñu borom matale loolu lépp ba te lépp fekk nu fi ci ak wér ak tal ci barkeb sëñ Mbay Mbàkke suñu sang bu baax jërë ngeen jëf moom dañoo mënta wax ndax fu nekk ci sëñ bi rek suñu xol day tooy wante lu bëree bëri xam nañ ko ci sëñ bi kon jërë ngeen jëf. dëgg la jërë ngeen jëf. dëgg la jërëjëf Baye Moustapha jërëjëf Serigne Cheikh Ndiaye ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne depuis ba ñëwee ba léegi sëñ bi boole noog moom war nañ kër gi mu présenté nu ci biir ak ci bitti kon ñuy doggi dolli di soññ rek suñu mbokki taalibe yi rawatina comme ni ñu koy waxoon sàng rek ñi aaju ci kër gi ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéey sëñ bi ndax ni ma ko waxoon sàng rek sëñ bi bu ko neexan mu jóg jël otoom bi def ci gasoil di wër taalibe yi nekk Ndakaaru waaye defu ko dafa toog fii rek te lépp ko fi fekk incha allah kon nag ñu ngi koy ñaanal rek yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te yàlla wéral ko ci barki Serigne Touba di gërëm suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoom àndalan liggéey bi nag léegi commencé ci si Ablaye Joxaane ñu ngi koy siyaare bu baax a baax di kenn ci sëñ Ibra mu nekk ko bëgg sëñ Ibra dayloo sëñ Ibra te sëñ Ibra mat kilifa gi di siyaare tamit sëñ Ousmane Sall moom tamit macha allah gis nañ yitteem ci liggéey bi moom tamit mi ngi soññi mbokki taalibe yëpp di siyaare tamit Serigne Mor Joxaane nga xamante ni macha allah comme ni ko sëñ Cheikh mi waxee suñu baay Moustapha Gueye mi waxee ko mu nekk jàmbaar ci kër gi nga xamante ni sëñ bi bu xasee soxla rek yitteem yëpp mooy soxlaa si Ibra kon nag ñu ngi woo mbokki diaspora bi di woo mbokki yëpp rek rawatina mbokki jullit yi nga xam ne ñooy seetaan Belel TV ci liggéey sëñ bi rawatina nag sëñ Pape Joxaane jëwrin sëñ Pape Joxaane moom nga xam ne comme ni ko sëñ Moustapha Gueye waxee rek moom ñooy ñëpp sëñ Ibrahima Mbacke moom bu sëñ bi xasee joxoon diggal rek sëñ Pape moom mooy li sëñ bi bëgg rek kon nag yal na ci yàlla may ndam ci barke Serigne Mbaye Mbacke waaye ci barke sama soppe muy sëñ Ibrahima Mbacke yal na la fi yàlla yàggal te yàlla wéral fi bu baax a baax ci barke Serigne Touba barke Khadim Rasoul kon Belel TV la woon fii ci kër sëñ Ibrahima Mbacke moom Serigne Mbaye Mbacke moom maam Thierno Issa ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ci barke Serigne Touba Khadim Rasoul. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul